La ilaha illallah. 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 La ilaha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalib yi ñoo ngi leen nuyu lu bari leen siyaar ci turu Serigne Cheikh Fall mii nga xam ne moo jiite liggéey bii ñuy wax baax maam. yëf yi nag daa doon mbir moo liggéey bi daa doon liggéey boo xam ne Serigne Fallilou Fall jëwriñu Sëñ Modou Binta moo ñu ko joxoon ñun sëti Sëñ Modou Binta yi ban ko dalee tàmbalee ba léegi nag fan ko tàmbalee ba fi mu toll ñëpp a ngi koy gis ñëpp a ngi ciy teg seen bët yàlla dogal ñu agsi fii ci finition bi liggéey nag daa doon loo xam ne tàmbali li sëñ bi wax tàmbali yomb na waaye àggale moo jafe te rafetug jëfit sëñ bi nee na man ca mat ga la ñu fi bàyyi loolu rek la ak it di bànneexoo ndigal li moom day àgg rëkk rek ni ko sëñ bi bëggee mbaa duñ doon fenn ñoo ngi ci siyaare ñëpp nag mboolem ku ci def sa wërsëg ak sa xel mu rafet mu ngi lay ñaanal sama borom gën la koo mën loo baax a baax a baax a baax liggéey bi nag fii mu toll lañ ci doon wax rek ñu ngi ko ci wax ba tey ñu ngi ci tàllal loxo mboolem taalibe Sëñ Modou Binta mboolem ab soppeem mboolem dëkkandoo yi ak xarit yi ak am di jàmm ñoo ngi leen ci doolee tàllal loxo lépp loo xam ne waaye dafa joxe na ko teg ko ci loxob Sëñ Cheikh mii na nga xam ne defal na la ko ci waaye nag tàmbali moom daa yomb waaye àggale moo jafe ñu bëggoon di ci soññewaat rek lépp lu ci waaye joxe daal des na la ko ci defal fi ne nii ñu toll nag dañoo toll ci finition nag day mel ne day gën a jafe ci liggéey bi fi ne ñu ngi ci suy bi ñu ngi ci raax bi ñu ngi ci finition bi lépp yéen a ngi koy gis nii wàllu lu jëm ci peinture soxla nañ ko ndax fi mu ne nii ñu toll nii ci lay bëgg a toll ñu ne woon nañ ci soññewaat te dolliwaat ci feddliwaat ci suñuy laxasaay baax a baax a baax a baax mboolem ñu ko seqal rawatina ñi nga xamante ne bii ne ñoom nañ teg liggéey bi seen loxo muy seeti Sëñ Modou Binta Fall yi ñu ngi leen di dollee Sëñ Cheikh nee na mi ngi leen dollee soññ baax a baax a baax a baax di soññ ñëpp mu ngi soññ góor di soññ jigéen di soññ mag di soññ ndaw bàyyiwut kenn bàyyiwut fenn bàyyiwut ñenn ñu ngi leen ci soññ baax a baax a baax a baax peinture daal la gën a soxla fi mu ne la ko tàmbalee ci benn siwo peinture ba ci téeméeri siwo benn siwo bi xeebu ko waaye nawu ko téeméeri siwo yeet nag xeebu ko waaye nawu ko lu ci waaye am daal boo ko joxee dana la ko defal mi ngi ci tàllal ñëpp loxo ñoo ngi siyaar ñëpp nag di baal ak ñëpp di baalu ñëpp ak di leen ñaanal sama borom nag mu dolli ñoo dimbali baax a baax a baax a baax a baax ba ndigal li ñu sëriñ bi jox ñu àggale ko ba fa mu bëgg ñu àggale ko fa te defe ko nag ñu kawe njortu ñu gaa yu baax yëpp rek. ñoo ngi nuyu mbokki murid yëpp fépp fu waay nekk di teewlu kàddu gi nga xam ne mi ngi bàyyikoo fii ci Jannatul Maxwa ci Baye Fall gi
penc mii nu ne nag biir kër gi sëriñ Modou Aminta Fall moo ko moom ci ndigalul sëriñ Fallou Fall nag jëwriñu sëriñ Modou Aminta ak jëwriñam Cheikh Modou Sa Fall Mbar ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi teg ci seen loxo muy seeti sëriñ Modou Aminta danoo jiital sëriñ Cheikh Fall mii moom sëriñ Fallou mu ànd ak rakkam yu baax yi Cheikh Modou Sa Fall mii ak sëriñ Cheikhouna Niang ak Cheikh Modou Sa Niang mii moom ba liggéey bi dooree ba tey ñu nekk fii gar ci seen fulla ak seen pëstéef di ko doxal li nga xam ne nag moo tax vidéo bi jóg ak li tax sëriñ bi jox nu digal nu jël micro bii ndax sëñ bi mën na ko waxal boppam waaye danoo digal na nañ ko jottalil ngir yàlla jëm Seera Fall liggéey bi sëriñ Fallou Fall moo ko teg ci loxoy sëtam yi ne seen kër maam gee ca Baye Fall ga damaa bëgg ngeen miiral ma ko bi mu leen joxee ndigal li itam ndigal li nga xam ne moom la sëriñ Touba daan jox Seera Fall ba ci doom yi ba wàcc sëtam yi noonee ñu daan liggéey noonu leen ko joxe ndax ndigal lu bawoo kër sëñ Touba mu di ko jox Seera Fall daanaan tabax leen ma jumaay sàngam wala miiral leen ma kër sàngam wala tabax leen ma école sàngam waaye du leen joxub xorom wala mu jox leen tureel wala mu jox leen saakub ciment ne leen tàmbale leen déedéet ndigal jëmmi ndigal li lay joxe jumtuwaay yéen yi wuti nag ba tax ndigal la mën a taxaw loolu sëriñ baa cay fabu ànd ak i dongaam lu waaye mu indi ñu koy def benn par benn ñaar par ñaar ba la sëriñ ba bëgg sotti mu boole caabi yi ak ndigal la jébbalaat ki ko joxoon ñoom nag loolu ci lan sof lii bi sëriñ bi nammee kër gi nañ ko miireel daawoo seeti sëriñ Modou Aminta Fall yëpp fekk na li jiitu loolu amoon nañ seen kuréel gu leen boole mooy yéen seen kuréel gii ngeen tudde baax maam damaa bëgg seen kër maam gi ne ca Baye Fall ga nga xam ne terrain kesal damaa bëgg ngeen miire ko ban jotee ndigal leen lañ fabu ñoom tamit muy seeti sëriñ Modou Aminta Fall yëpp ñëw def fi seen i baas wut seen kër daje ñoom ñëpp li leen waaye jox ak liñ dencaleen seen bopp ñu génne ko miire nañ kër gi ba yow mii gis nga ko ni kër gi mel miire nañ ko miir bu gudd boo xam ne boo koy war naa mat 8 mètres wala 8 mètres et demi suy ko peinture nag moo ci des peinture bi nga xam ne technicien bi moom la joxe peinture bu xaw a diggu doomu la ndax mën na seer na lu ndax sëñ bi moom kenn du ko defal lu seer ndax sëriñ bi loo ci def jar na ko waaye peinture daal moo fi des te niñ ko jaayante woon ñoom ba mu agsi fii duñ ko bàyyi mukk ndax seen sidditi maam yi lañ mooy royaat ci ñoom seen maam mës sa doon loolu lenn ndigal wala mu ne fii laa mën a yem ku ëppal ñeen fukki at wala nga am fanweeri at ak lu topp di fàttaliku sëñ Modou Aminta mosoo gis lenn ndigal lu mu delloo wala mu ne lii kat Mbàkke fii laa ci mën a yem mënatumaa àgg ñoom loolu lañ roy ci moom duñ ko delloo mukk duñ ko teg mukk te melut ni ko sëñ bi bëggee peinture dong nga ci des nag te mboolem ndajey àdduna yi ak jëfi àdduna yi ña koy teg danañ ko teg ba liggéey ko ba mu mel na mu war a mel ñu jébbal ko àdduna ndax amul kenn koy jébbal lii nag ñoom yàlla la ñuy defal te ku fàttali ko wax di nga xam ne sëriñ Modou Aminta Fall lu baax lu ne defal na ko yàlla ndax defal sëriñ Touba mooy defal yàlla te sëriñ Touba sant na ko lu baax lu nekk boo génnoon fii daw téeméeri mètre da nga gis lu sëriñ Modou Aminta Fall def loo xam ne ndigal lañ ko jox mu def ko ba def ko na koy njort ñii ñëpp nag mooy seen maam moo leen meññi kër gii nag ñi joxe woon ak ñi joxee gutoon ak ñi amoon yéene ci sëriñ Modou Aminta wala nga bëgg koo liggéeyal kër gi peinture ci des moom la sëriñ bi soññee muy sëriñ Cheikh Fall mii lépp lu ci waay ma ne ak lu jamono xat-xat waaye na nga yëlëb la nga yor indi ko jox ko sëñ Cheikh mii ñu peintural sëñ bi kër gii monté ci buntu yi jël caabi ji jébbal ko sëriñ Fallu mu sant nun ñëpp gërëm na nun ñëpp ndax danaa dégg sëñ bi naan soow moom mën naa ëppaate waaye mën naa ëppaate bari waaye mënta ëppaate weex soo weex rek lay def yow mi ci joxe dërëm ak ci joxe million kenn ku ne yaa xam na nga mëne waaye lépp lu baax la te lu ci waaye dugal muy dërëm ba ci tànk ba ci milliard barki Serigne Touba Cheikh Rafal dana la fay ni nga ko bëgg defal yàlla dëgg defal yàlla mooy defal sëñ Modou Aminta ndax jëf ju set wecc la yor ju àndut ak daray ngisal ju àndut ak daray gis leen ma jëf ju weex tàll ju set wecc moom la sëñ Modou Aminta jëf ba kenn ku fàttaliku ci moom dara di nga xam ne lu mu jëf lu ne sëñ Touba nangu na ko kon képp ku bëgg a jëf lu Serigne Touba nangu wala jëf ju set wecc ju dañ ci ngisal dañ ci seey ba jeex ci yàlla jël sa dërëm dugal ko ci peinture bii ñu peintural sëñ bi kër gi sëñ bi bokk nu gërëm kon mbokk yi mi ngi noonu bu fekkee dara njuumte am na ci man mii la waaye sëñ bi daal moo ma joxoon ndigal ni ma wooteel ci loolu nu jàpp luñ ci peinture bi xeebut waaye yéemut peinture ci des ñu ngi ciy woo ñëpp lu ci waaye mën na ko ci dugal te xam nga yéemut foofu bi ngeen fi ñëwee ba tey da ngeen a wut ak kër fii di fa taali añ ndax mbooloo fu ñuy daje am la nun yàlla moo ñaale muy xiif ak regg bu nu xiifee am na ñuy togg ay añ ay ndékki lépp loolu it xam nga ne àdduna loo ci tàmbali
donte baaj ngay tabax benn baaj yow mi tabaxu baaj xam nga ne tabax yombut ab baaj dong boo ko doon tabax ba mu ndox da nga ci def 20 junni ab añit yow mi boo ko doon toggalu lu añ ba ndaw nga ñàkk ci junni kon yéen ñi boole togg añ ak tabax bâtiment bu toll nii xam ngeen lu leen waa jox def ngeen ko fii kon kat mbokk yi ñi yaakaar Serigne Modou Fall nañ ñëw ñoo ngi jéggulu ci kàddu yu guddi yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ak borom Tuubaa jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall doole santaat Cheikh Mamadou Fall di doole ñaanal suñu kilifa yu tedd yi jëwriñ Serigne Modou Fall di Serigne Fallilou ak jëwriñ Cheikh Moustapha Fall ak njabootu Cheikh Mamadou Fall képp xanaa ni doole kàddu soññee rek kàddu soññee dañ ko yëkkati ko jëmale ko ci njabootu Cheikh Mamadou Fall gi ñuy wax ay sët di leen baax maam doole kàddu cant ak kàddu ngërëm di ñaan sunu borom defal leen tawfeex ji yaatu gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi ndax ndigal li ban na ko joxe léegi dañoo bàyyi seen lépp di ban ñoo ko ndigal comme ni ko seen seexu naa waxe yaakaar naa def nañ fi lu toll ko weer ak i fan ñun bi ñu joxee ndigal rek lan gëm ne li ñu jox danañ ko daan waaye liñ fi fekk rek moom ci lañ dox suñu maam ci lii la liggéeyee kër Serigne Modou kër Cheikh Rafal yëpp kër Serigne Touba yëpp suñu maam ci lii la ko liggéeyee ak kër Cheikh Ibrahima muy aca murid rek ban ñu ko joxee du lu denc waaye dañoo ñëw rek xam ne la suñu maam doon dox ñu dox ca loola ñu bàyyi suñu lépp ñëw nekk fi lépp lu ñu fekk rek ci loolu la ñu fekk waaye lu ñu yoroon kon ñu ngi jaajëfal murid yi nga xam ne ci kër gi lañ bokk taalibe Cheikh Mamadou Fall ak soppe mi ak wóolëram yëpp ñoom it ñu ngi leen di doolee ay kàddu cant kenn ku ne li nga fi indi xam nañ ko jàpp nañ ko te xam nañ ko tax nga indi ko fi xam nañ ko tax nga def moom lañ leen di bàyyeel muy Cheikh Mamadou Fall yàlla leen fayal boppam ci barke suñu tubaab Cheikh Ibrahima Fall liggéey bi nag fi mu ne daanaka ku ko gis xam ne cat na lool waaye paaka lu mu ñëw rek dañ ko daas muy nu toll ci foo xam ne kenn ku ne xam ne peinture moom moo ciy bëgg a des suy nañ ko ba mu des peinture bi ñuy tàllal loxo nag mboolem fi ab soppe ne mbaa bu taalibe bi mbaa bu wëlëre ak noo mën a jàppe ñu ngi lay soññ li nga xam ne daal liñ bëgg daal mooy ñu ci tàllal loxo jaayante ak nu waay mën a jaayantee rek dellu di sant nag mboolem soxna yi ñoom it boobaak léegi ñoo ub seen i kër ñëw fii ci liggéey bi bés bu set dañuy xëy di gont kon ñoom it ñu ngi leen di beral seen kàddu cant ñoom it ci njiital soxna Ndeye Marème ak Ndeye Absa Ñang ak mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp di dellu sant kilifa yi di Cheikh Moustapha Fall ak sëñ Modou sëñ Fall ñoom it ñu ngi leen di beral ay cant ñoom it dañoo bàyyi seen lépp ñoom xam naa ndigal moo leen tënk waaye bés bu set léegi-léegi nu bàyyi seen itte ñëw fi xool ko waaw kon ñu ngi soññuwaat waa baax maam gi nu xam ne liggéey bi desandi na waaw bu kenn bàyyi nan jàppaat ku mëtalut na mottali ku joxe woon na joxewaat ndax liggéey bi kat bu ëllëgee bu amee ndam ñun ñëpp a koy bokk kon ñun ñëpp maase rek jàpp ko téye ko waaw lu ci waay mën a def lu def ci loo mën ak loo mënul lépp nga xam ne borom a lay fay waaw fii daal moom ñun wér nañ ne dana egg ndax borom liggéeyal loo xam ne ku mu liggéeyloo kër soxal war naa sedd te xam ne sa xel war naa dal waaw liggéey lu ñu toll kon jërë ngeen jëf bu ngeen déggee suñuy kàddu rek xam ne loolu lii moo waraloon jotaayu tey bi soññee daal ci liggéey bi ñu xam ne peinture lay tàllal loxo jaayante lu ci waay mën a jaayante waaw foofu waay mën a ne rek dib taalibe mbaay mu soppe mbaay mu wëlëre fii ba Italie mbaa ci région yi rek ñu ngi tàllal loxo jaayante ñëpp jërë ngeen jëf laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah